jërë ngeen jëf mbokk yi Alxaaji Mbégue Diop ak Mame Ndokh TV bokki nag maa ngi nii toog ak jàmbaar yi fëkk tëdd joo xamante ni taalibe Cheikh Alxaaji Malick la di jàmbaar ci xadara bi waaye nag di jàmbaar joo xam jigéen ju mën góor la ñu koy wax soxna Nafissatou Mbodj di nit ku baax di ko xamante ni tabarakallahu njàmbaaram ci xadara bi ak jëfum ñëpp xam nañ ko moom nag benn concept bu ñuy wax dox mbokk ñu ne dégg nañ ko am na ci réew mi bitim réew sax am na ci yoo xamante ni ñu ngi koy doxal foofu du ñu sori dañuy bàyyi ki nga xamante ne mooy Adja Nafissatou rek mu nuyoo après mu expliquer ñu Adja damay enchaîner ak question bi rek nga enchaîner ñu wax ñu dox bokk ba xam mouvement la wala association la wala lan. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di nuyu si téléspectateurs yi Ndokh TV. Nafissatou Mbodj laa tudd effectivement dox mbokk en réalité c'est histoire mobilisation populaire jumaa ji si la juddoo du mouvement du association mais c'est un concept bi ñu toogee man boog benn instant ma toog xool lan laa mën a jëriñ si liggéeyu jumaa ji en tant que koo xam ne événementiel nga def ko un peu au Sénégal ba def ci à l'étranger ma ne nan laay ñëwee jéem a approché Jamaatu Nour nan laay ñëwee ba apporter sama expérience ci en tant que talibé ci jumaa ji moo ñëwee ma waxtaan si ak sama benn mag bu baax muy Cheikh Sarr imam mariste je le salue au passage mu ne ma loolu xalaat bu rafet la dinaa la jàppale comme yow xadara bi comme ni nga ma doon laaj sànq bokkuma daayira bokkuma mouvement yu bëri xaw ma man taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick la soppe Seydi Hadji Malick la ñëpp laa sopp kër gi aw ma ci forom noonu la ma nit ñi xamee sama particularité taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick la njabootu Alaaji Abdoulaye nag mais taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick la ñëpp laa sopp donc bi ma ñëwee ñu jot a waxtaan mu jox ma idée wu ma créer groupe bi ñu dugal ci nit ñi ma waxtaan ak ñoom jox leen sama xalaat ne leen man li ma gis mooy mobilisation bi ci jamono yooyu en mars 2023 la communication était trop c'était pas démocratisé daal dañ doon sentir ne xale yi dugg surtout réseau yi desoon na bu baax te bu ma daan approché xale yi su ma leen laajee lu tax doo leen wax ci jumaa ji dañ naan ma dañuy ragal def erreur ngir ñi nekk ci réseaux sociaux yi en tout cas léegi nag bi ma saluer sama au passage sama patron moom laa koy woowee El Hadj Malick Cissé bu Jamaatu Nour ma ko approché wax ko mu ne ma léegi lan nga xalaat ma proposé ko ne ko ñu intégré xale yi xool nu ñuy def ba démocratiser may liggéey ci suuf di jaay pins yi Pape Bou moom laa gisoon benn jour mu nekk ko njaxlaf ci xadara bi gis ko mu benn premier gàmmu muy jaay pins ma approché leen laaj nañ koy jaayee jox leen ay proposition ñu ne ma nii rafet na. Alaaji Matar Cissé mooy Matar Cissé bii dénk Jamaatu Nour waaw Matar Cissé bu ñu dénk non du Matar Cissé élément wu Matar Cissé la El Hadj Malick Cissé moom d'habitude mooy nekk ci plateau yi mooy gérer aspect communication waa El Hadj waa te gérer pins yi waa te baax lool macha allah léegi nag moom moo doon encadrer li ñu doon def à chaque fois même émission bi avant may ñëw moom ak tonton Pape Diop ñoo ma encouragé ma ñëw def ko parce que man jusque là maa ngi doon kurti nank sama côté mais à chaque fois j'étais pas je voulais toujours être derrière du ma bëgg a nekk devant mais ñi ma doon liggéey laay mettre toujours en avant di leen defal ay émission yëpp mais man jusque là mais tonton Pape Diop ak Asmalik Cissé moom samay kilifa lañ buñ ma joxee aval rek damay dem donc dox mbokk est né là-bas bi ñu créé groupe bi ma ne nañu proposer ay stratégie nu ñuy def ba accompagner def plan d'action am benn jeune bu dëkk Rufisque bu tudd Babacar Diop moom moo njëkk a génnee concept bi ni mu ko conceptualisé ne jeudi la ko conceptualisé ne samedi da koy def léegi nag ñu xaw a xëccoo tuuti parce que man dama doon gis ne pour lu toll ne Seydi Hadji Malick mënoo dem ci benn dëkk di ko préparer am ay kilifa war a gis ku ne di ko def ci ñaari fan xam nga da ngay jël 1 mois wala 3 semaines ñu xëccoo ba finalement am ñu ma rejoindre ñu commencé def ko defee ko noonu ñu def suñu premier dox mbokk à Mbour moom mu defoon Rufisque am 4 millions je pense ñun bi ñu defee Mbour ñu am 12 millions léegi parce que effectivement dañ ko élargiroon fu ñu dëkk bu ñu dem dañuy dem xooli kilifa
kilifa bi fa représenté xadara bi waxtaan ak moom ba mu valideel ñu bu ñu fa jugee xool ñi wër xadara bi imaam yeeg ñëpp toog waxtaan. donc mu nekk benn concept marketing boo xam ne kuñ ko wax rek ne la day mel ne njaboot Seydi Hadj Malick ñoo ñëw dox mbokk dox seen taalibe yi tamit parce que sa kilifa ku mel ne sëñ Mbaye Mansour jamono yooyu ëppal na 90 ans nekk mag yore projet bu toll nii à son âge ak projet bi ni mu toll yow nga nekk jeune toog di xoole pour man daal loolu sàggan la donc il fallait que ñun ñu apporter si suñu touche si la ñu jugee nag di grosso modo si la jox ndox mbokk jur tàmbale dox mbokk ba mu commencé ak léegi est-ce que exactement mën nañ xam ñaata millions ngeen dugal ci jamaa ji. man nag côté boobu aspect boobu yàlla dafa def sama particularité mooy bu ñu mobiliser sax bu ñu partagé affiche bi ci groupe bi Asma Malick Cissé sax mosuma ko laaj ko ñaata la ñooñu am. bu ñu mobiliser ba ñu partagé groupe bi parce que ñoom bu ñu ko dajalee. parce que dama dégg sax ngeen wax bu mbuur bi 12 millions ngeen am. waaw léegi bu mbuur bi nan laa xamee ne 12 millions bi ñu ko dugalee ci groupe bi man duma laajte sax kii bi retour bi bu ñu mobiliser rek man damay woowaa Jamaatu Nuur ñëw récupérer man sax duma fa taxaw jour bi. Jamaatu Nuur ñoo récupérer si. waaw ñooy récupérer xaalis. loolu daal la ngay nekk dans l'ombre di liggéey bu récupérer xaalis jotee nga bàyyi Jamaatu Nuur mu récupérer. waaw noonu la stratégie boobu laa doon defee comme ñoom lañ del xalifa bi jiitaloon ñu jiital leen rek. waaw dox mbokk actuellement ne ci yeneen dëkk yi ban dëkk ak ban dëkk nga yaakaar ni fara bon concept bu large la nit ñi mën nañ ko defaat parce que jumaa ji pareegul am na dëkk yu ko jot a def mais am na ñu bëri yoo xam ne waroon nañ ko mën a def ku mel ne Mbour def na ko moom laa doon wax sànq Sali ak Mansour Diop bi ñu ko approché ak jeune ami moom mu rafetlu ko daal di koy porté ànd ak waa Mbour ku mel ni tonton Cheikh Tidiane Wade ñoom ñu dem def seeni réunion utal leen cadre beeg yëpp ñu def seeni émission def ko mais mi ngi commencé booy xool idée baat bi ñëwul woon mais mi ngi commencé ci imam Samb. imam Samb la commencé parce que bi ñu créé groupe bi noonu commencé di def stratégie yàggul dara si la korité googu mu julli bi mu jullee daal di ne nu mu tudd sax daal di ne jumaa ji xam nga rek lébu yi ne seen wax dafa xaw a kii dafa xaw a am fayda daal di ne jumaa ji ku fi julli da ngay indi 1000 francs quelques journalistes yu ko comprendre woon tiire wax bi dans le mauvais sens mu frustré yenn taalibe yi am suñu benn mbokk taalibe bu nekk France du ma ko fàttali mu Pape Samba Diop daal ne la meilleure façon de répondre c'est d'aller tous rejoindre Imam Samb ci boobu si saa si ma approché sama benn mbokk taalibe bu tudd Ngagne Demba Niang wax ko ni ko damaa bëgg a créer benn groupe dugal fa influenceur yëpp nga xam ne ba pare wax leen nu ñuy gérer image yi tous les jours xale yi dama leen doon wax tous les jours nañ def benn vidéo def affiche u Imam Samb tous à la grande mosquée vendredi te xam nga communication ni mu demee léegi au Sénégal réseau yi la journaliste yi di reprendre réseau yi yéen ñi nekk ci réseau yi xam ngeen ko réseau yi ce sont les réseaux qui font l'actualité léegi bi journaliste yi bi ñu xale yi waxee ak ñoom Pape Boutam liggéey si liggéey bu rafet mook nooyin ñu naan kii seen challenge bi ñu naan ñii naan kii nu mu tudd marié ñi naan célibataire xam nga ci noonu ñu affaire bi daal jël ampleur bu baax léegi à partir de boobu nag si lañ commencé nag si ginnaaw nag la Babacar Diop wax ndox mbokk bi ñu accompagner ko waaw. bon salaamaaleykum mbokk yi mu ngi noonu soxna Nafissatou li ma comprendre mooy dox bokk du daayira dox mbokk du daje boo xam luy continuer lay doon benn organisation lay doon pour récupérer benn affaire tàbbal ko ci jumaa si laaj Malick. waaw à chaque fois noonu lañ ko jógee woon bi ñu ko créé dañu ne woon nañu def tour Sénégal ba à l'étranger parce que dañu boole ñu intégré woon dañu àndoon ak suñu mag yu baax ku mel ne Dame Diouf bu nekk Belgique ku mel ne Pape Samba Diop comme je l'ai dit tout à l'heure en France ku mel ne Daouda Seck en France aussi ñu boole si international bi tamit. ñu ne daal nañu xool nan nañuy amee ouverture si la xale yi tamit bi ñu démocratiser ba xale yi am fitu wax si jumaa ji donc lépp ci Asma Malick moo ñu doon valider lépp à chaque fois bu ñu amee proposition dañuy dem si moom mu waxtaan yenn saa yi mu remonter ba si kaw ñu indil ko mu ñu valider ñu dérouler. kon dox bokk ci ndigalu waa Jamaatu Nuur as-Sunniya lay doxee. waa Jamaatu Nuur ñun li ñuy def yëpp entièrement Jamaatu Nuur ñoo ñu koy valider. kon ça veut dire que ni yéen dox bokk ci ndigalu sëñ Babacar Sy Mansour ngeen di dox. waaye ndigalu sëñ Babacar Sy Mansour rek la ñuy doxee kay moom. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm soxna si. kaddu yi dafa ne da lan nga bëgg a wax lu ma la laajul.
xanaa mobilisation bi ñu xam ne ñu ngi tijji jumaa ji le 14 effectivement mais parasol ñu ngi joxe caabi yi le 14. waaw astafurlaa ñu ngi joxe caabi ji merci ñu ngi joxe caabi ji le 14 mais ñu xam ne jumaa ji tijjeegul ba pare liggéey bi des na parce que parasol yi rek c'est des milliards voilà à l'époque on parlait de quelques milliards quand même donc taalibe yi xam ne jeexagul dox mbokk concept la sa mbokk njaboot Seydi Hadji Malick suñu mbokk la ñun seen i mbokk la. dox mbokk indi ko Tivaouane ba léegi. Tivaouane on a essayé gàmmu daaw mais xam nga comme du man maa koy porté benn mouvement populaire benn genre dañ koy teg rek mais mouvement populaire lay doon nit ñëpp a ñëw organiser ko comme ni nga ko organiser Dakar dugal ci influenceurs yi dugal leen ci bokk leen ñoom ñu porté ko parce que benn nit kese est-ce que war naa mën a porté dox bokk à Tivaouane. pourquoi pas essayé nañ à l'époque mais dañoo amoon tuuti parce que bi ñu demee man bi ma ñëwee Tivaouane dama dem kër xalifa bi jubal Serigne Moustapha waxtaan ak moom comme ni ñuy def dëkk bu nekk dañuy dem waxtaan ak kilifa gi bi ñu ñëwee ñu waxtaan ma ànd seeg Pambaay Papa Tidiane Pambaay ñu ñëw seet si ko bi ñu ñëwee ñu àndaloon ndigal yi ñu fa jëlee woon ñoom am na yoo xam ne kiiwuñu ci woon daal ànduñu ci woon bokk na ci li xawoon kii bi tuuti parce que ñun dañoo jàpp ne ñun moom suñu ndigalu kilifa waaw la amul changement surtout koo xam ne mi ngi ci jumaa ji depuis plus de 3 ans am ci expérience loo xam-xam moo la gën a xam donc dajale ci lu nekk waruñu woon changer léegi daal grosso modo daal différence bi foofu la jógee woon après dox mbokk mais mën nañ ko relancer toujours parce que bon comme on dit xam nga taalibe yi mooy indi différence boobu à chaque fois parce que jumaay Seydi Hadji Malick taalibe boo wax bu yoroon 25 milliards tabax ko donc bu ñu dajaloo day bëri werante day bëri xëccoo mais yàlla def na sutura ba récemment depuis mois de juillet As Malick Cissé aussi ak Mansour créé waat nañ beneen groupe bu ñu tuddee mobilisation du 27 juin àndaat ak ñi mës a organiser dox mbokk yëpp ak As Malick créé waat boobu ba tey gisoo depuis août ay concept ñu ngi juddu les ambassadeurs nit yi di joxe seen idée mais c'est tout le monde c'est le travail d'un groupe c'est le travail de tout le monde xam naa du ñàkk sax ñu ma fàtte nañ ma jéggal mais daal ñu xamee ne daal c'est le travail taalibe yëpp la lépp dellu si woo taalibe yëpp ñu xam ne jumaa ji jeexul même après le kii même après remise clé yi lu si waay mën a def nga def ko ku bëgg a créer dox mbokk aussi amul benn problème di nga boo documenté wu tuuti parce que Mansour Diop def na ci benn émission di nga gis di nga am idée wu nan lañ koy tegee du début à la fin nga organiser surtout xale yi ñu ngi ñaax surtout jeunes yi parce que ay mobilisation xale moo koy def. lépp dellu ci ndigalu Seydi Hadji Malick ak sagam. waaw wallaay parce que mooy suñu sag amuñu lu ku dul Seydi Hadji Malick. lan moo tax nga bëgg Mame Maodo. xaw ma ko moo ko bëgg rek. xamoo lu tax nga bëgg si. wallaay lazim xaw ma ko parce que man ci laa juddu maam Nafi lañ ma tuddee Pape Gora Sy moo ma teg si loxoom tudd ma judd ci sama maam def ma Tidiane nag jàngal ma lu bëri ci tarixa Cheikh sama côté yaay tam ay Tidiane lañ moo judd si daal xaw ma lu du Seydi Hadji Malick mais tamit nag Cheikh Seydi Hadji Malick damay faral di ko wax du lu ma làmbatu waaw Seydi Hadji Malick moom ñi ma xam sax xam nañ ne Nafisatu Malick lañ may woowe xam nañ ne man aw ma lu dul Cheikh Seydi Hadji Malick. maa ngi lay sant. jërëjëf arama dem sama Pape Diop waxtaan ak moom. mu wax ñu témoignage yi mu xam ci yow parce que moom fi woo. waaw. Baye Pape maa ngi lay ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp de di à travers Ndox TV di nuyu sa téléspectateurs yi nga am yëpp. di nuyu di ziara sama sëriñ sëñ Babacar Sy Mansour di ñaan yàlla nag lépp loo xam ni sumb na ko yàlla bàyyi ko fi ak xelam ak léppam ba mu mottali ko ba sumbaat leneen ba mu mottali ko waaw yàlla bàyyi ko fi lu yàgg parce que loolu bëgg nañ ko waaw témoignage bi may def nag ci soxna Nafisatu moo di dafay liggéeyal Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg ñu ngi moom léppam mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala waaw moom mooy sëriñam sa sëriñu sëriñ nag ku koy liggéeyal doo ko gëmee moo tax man soxna Nafisatu gëmewuma ko sama doom la
waaw bay boo doom bu ma am doomu deret bu ma am bay boo nga xam ni soxna Nafisatu Mbodj ci sama doom yi la bokk yow mi nga xam ni sama doom nga xam ni am na doomu baay bu ñuy wax Nafisatu Mbodj. waaw waaw loolu moom. Nafisatu Malick. di ko ñaanal yàlla nag yàlla na egg. waaw yàlla bu mu ci faxas salu. waaw yàlla na egg. waaw te ñu ngi ñaan yàlla gàmmu gi ñu jub si yàlla ubbil buntu baawal xayri ubbil ko Tiwaawan yëpp ubbil ko mbokk taalibe yëpp ba ñëpp am lu ñu fi ñëwee te bu ñu ñëwee ñëpp waa Tiwaawan yëpp am lu ñu terale gan yi parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee ni gëm nga yàlla te gëm nga bi su penc nee na nga teral gan te boobu préciser gul ni ay ganam la de waaw coefficient boobu nag bi nga xam ni du ñu ay gan ordinaire ay ganu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la kon boobu bisu jàqare boobu bisu penc liggéeyal ko heure bii la mooy ñu teral gan yi yàlla nañu am lu ñu leen teral yàlla nañu am lépp nag ci lu ñu sonn ci barke sëñ Babacar Sy Mansour waa garanti waaw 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 incha allahu taala ci barke sëñ Babacar Sy Mansour nag waaw salaatu fatiha boo ko déggee may wax fatiha ak salaatu fatiha ki tax ma ñime ko mooy sëñ Babacar Sy Mansour parce que mënu maa wax leneen ca du barke sëñ Babacar Sy Mansour kon boog ñu tàllal loxo yi ñu def fatiha salaatu fatiha jàng ko ci barke sëñ Babacar Sy Mansour aajo yëpp yàlla na faju auzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاكم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke Sëñ Babacar Sy Mansour